leen ak jàmm mbokk internet yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV way leen di abonné saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor mën nañ ne nag ci jàngat yi nga xam ne rek yéen a ngi koy am di faral di ñëw nag bi la yoon mën nañ ne ci actualité bi nga xam ne rek sénégalais yëpp ñu ngi koy waxtaanee ci jamono bi ñu toll nii te du leen lu dul nag changement yi nga xam ne rek jamono bi ñu toll nii moom moo war a am foofule ci assemblée nationale gannaaw nag voté ya nga xam ne rek daal dinañ koy door pour nag ci li nga xam ne rek moom mooy code électoral bi rawatina nag article 87 bi nga xam ne moom la ñuy jaaba jonge ci jamono bi ñu toll nii ñu war see xuus ndaxte kat gis nañ ki nga xam ne rek moom mooy Ismaïla Madior Fall moom moomee nga xam ne nag min nañ ko lool mu daal di génnee rek benn décret bu nga xam ne ma nga say daal di sàkku nag ci ki nga xam ne rek moom mooy président assemblée nationale di Amadou Mame Diop nekkat dafa war a teggi tànkam ci mbir ya nga xam ne rek ña nga ko fay jël ndaxte bu ñu xoolee li nga xam ne rek moom mooy changement yi rawatina nag li nga xam ne rek moom mooy article 87 bi nga xam ne rek dafay dolli pouvoir ki nga xam ne moom mooy président de la république Macky Sall ci ne nag saa bu ko neexee mën naa daal di tas li nga xam ne moom mooy assemblée nationale mbir moomee nag mën nañ ne nañ ko foogee demeewul noonu ndaxte kat charte ndey réew mi la mu jot a tëral moom mooy assemblée nationale kii di président de la république mën na koo tas waaw mën na koo tas wante kat ci kaw ñii nga xam ne rek ñoom ñooy député ya fa nekk def fa lu ëpp ñaari at te mën nañoo jàpp ne suñu député yi nga xam ne rek mën nañ ne bañ leen tànnee ak léegi bu fekkente ne mat na at képp ca la yam te sax ñoom ñooñee kon lii di article bi même bu fekkente ne ay modification jot na cee am ba ñu changé ko mën naa daal di réussir li nga xam ne rek moom la bëgg wante jamono bi ñu toll nii nag bu fekkente ne modification yooyee laalul li nga xam ne rek moom mooy article 87 bi moom mii di président de la république amul capacité boo xam ne rek dina mën a tas lii di assemblée nationale fii ñaari at yi tegul mbir moomee mën nañ ne wuteeg lool li nga xam ne nag moom la ñu baree bari daal di foog ndaxte mën nañoo jàpp ko ne kat jamono bi ki nga xam ne rek moom mooy Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall ñoom ñaar tamit ñu war a bokk ci li nga xam ne rek ñoom ñoo waral mbaboor mi pour nag seen dugg ci li nga xam ne rek moom mooy langue politique gi précisément bokk nag ci élection yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal est-ce que nag loolee dinañ ko daal di réussir ndaxte kat ñoom jamono bi ñu toll nii seen bokk ak seen ñàkk bokk mi ngi daal di aju ca vote ya nga xam ne rek moom moo war a am ni ki tey ñu fas yéene continuer nag li nga xam ne rek moom mooy séance bi gannaaw ba ki nga xam ne rek moom mooy président bu assemblée nationale jotoon a xamle que ni kat war nañoo lëlu lu toll ci fukki fan ak juróom yoo xam ne rek danañ càmbaraat la nga xam ne moom lañ jëlee woon ci lii nga xam ne rek moom mooy dialogue national bi te dialogue boobu ñu tënkoon fa ay poñ yu baree bari poñ yooyee nag bokk ci poñ yi nga xam ne rek moom lañu war a daal di leeral ni ki tey loolee mën nañ ne moom mooy li nga xam ne rek ñu baree bari daal di nañ koy jot a remarqué bu fekkente ne boole nañ kooku li nga xam ne rek moom moo jotoon a xew ni ki démb ci ki nga xam ne rek moom mooy président de la république mii nga xam ne rek sàkku nañ ci moom mu tànn kii di président ca kaw nag moom mii di président de la république daal di fas yéene utal nag li nga xam ne rek moom mooy ab partem koo xam ne rek moom mooy leader ba wante kat bu fekkente ne rek daal di nañuy sukkandikuwaat ci article 87 bi dañuy gis kenn kat moom mi nga xam ne rek moom mooy président de la république la mu bëgg ba tey mooy le président Ousmane Sonko daal di woon a jot a xamle kenn kat moom daf kaa bëgg a daal di xañ li nga xam ne rek moom mooy élection yi ndaxte bu ñu fàtte kenn kat moom jotoon na fay génn mu yëgle woon que ne kat kii nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko amagul capacité pour mën a bokk ci élection yi te li ko waral moom muy xamle nekkat gannaaw ñaari weer yi nga xam ne rek jot nañ ko daan mu nekk ñaari weer yoo xam ne képp kuñ ko daan jàpp juróom benn weer mën nañu doo mën a bokk ci li nga xam ne rek moom mooy ay élection te juróom benn weer yooyee mën nañu dafa daal di teg woon ci ndoddam ci jafe-jafe yi nga xam ne rek amoon na ko ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall ba taxoon sax mën nañ ñu doon laam-laamee naan est-ce que dina bokk wala du bokk ci mbir mi ni mel ci lañ ko daal di woon a daanaate ñaari ati kaso te mën nañu ñaari ati kaso yooyee
dox ci digganteem ak ndaw si nga xam ne rek moom mooy Adji Raby Sarr kon nag est-ce que moom mii di Ousmane Sonko bu fekkente ne pexey kii di président de la république daal dinay jub rek dina bokk ci li nga xam ne moom mooy élection yi nga xam ne rek moom la ñu daal di dëgmal te élection yooyee mën nañ ne la ca des bariwul te nag coppite yi nga xam ne rek moom moo commencé di am ci li nga xam ne rek moom mooy assemblée nationale mën nañ ne bu amul sens du ca daal di bokk li tax du sa bokk nag doon ay raison yoo xam ne rek yu baree bari la yoo xam ne rek mën nañ ne kii nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko bu fekkente ne rek gàntal nañ lii di ak bokkam am na kàddu yu nga xam ne rek jotoon na koo yëkkati ne woon kat élection yuy am fii ci réew mi te moom mii di président Ousmane Sonko bokk si mën nañ ne élection nërte am ci biir réew mi kàddu yooyu mu yëkkati woon ñu bari nag ñi nga xam ne rek ñoom ñooy opposition bi ñaawlu woon nañ ko. parti au pouvoir tamit kazalika daal di woon koy jote ñaawlu ndaxte kat mënoon nañoo fexe ba def li nga xam ne rek moom mooy ay élection yoo xam ne ñëpp dinañ sa participer te kenn du sa ñaaw taxoon sax mën nañ ne meeting d'investiture bi nga xam ne rek ñii di waa Pastef foroon nañ koo amal gannaaw gàntal ga moom mii di Ousmane Sonko daal di siy dellu si waate ne lu ñu préparé woon la ndaxte kat ñoom xamoon nañ ne buñ ko defee dina am réussir goo xam ne rek mën nañoo jàpp que ne kat jërul sax ñuy dem ci li nga xam ne moom mooy ay élection yooyu nga xam ne suñ digganteeg moom la ca des bareetul ñu baree bari toog di ko xaar rawatina nag ñi nga xam ne rek ñoom ñoo faree ci parti au pouvoir nekkat ñoom ba tey fi ñu bëgg a jàpp du fenn fudul fexe ba daal di sol ci nopp kii di président naka lay def ba fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci fekkente ne nag moom mii di président bokkul ci li nga xam ne rek moom mooy élection yi mën nañoo jàpp que ne kat su boobaa ñii nga xam ne rek ñoom ñoo yor nguur gi ci jamono bii ñu toll nii ak candidat buñ mën daal di tekk dina mën a daal di rapport li nga xam ne rek moom mooy président wante kat loolee mën nañ ne ñii di waa Pastef nekkat xalaatuñu ko ndaxte kat duñu seetaan benn yoon ñuy jël lii di seeni élection di ko caax-caaxee ndaxte kat réew mi xam nañ ne kenn rek moom moo fi nekk ci jamono bii ñu toll nii ci koo xam ne rek jàpp nañ que ne moom mooy numéro 1 ci li nga xam ne moom mooy langue politique gi te tamit bokk ci ñi nga xam ne rek mën nañoo jël li nga xam ne moom mooy pouvoir bi ba tax nag ni ki tey foofalee mën nañu ci assemblée nationale ñuy wëyal li nga xam ne rek moom mooy séance yi nga xam ne rek booba ba tey ña nga ca vote ya te nag ñii di opposition bi ñoom mën nañ lu ci baree bari xalaatuñ kaa voté lañ daal di jot a xamle nekkat bu fekkente ne ay coppite am na sa bu ñu amul sens kii di président de la république dina leen daal di jaay doole te ñoom kat loolee bugguñu ko te tamit xalaatuñ ko nekkat buñ ko defee day nekk li nga xam ne rek moom mooy mbetteel ci opposition bi rawatee nag askanu sunu gaal wi nga xam ne rek ñu ngi janu saa su ne di xaar li nga xam ne rek moom moo leen di neex fii ci biir réew mi mu nekk loo xam ne nag peut-être ñu baree bari daal dinañ si d'accord à 100% ci nekkiinu askan wi rawatina nag ñii nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci parti au pouvoir kàddu yooyu nekk ni ñu doon digtal ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV di leen di jaajëfal di leen di wax ngeen di wéy di abonné ba beneen yoon ñu di kàcc yeneen i jàngat.